talaata ji nag Cheikh Ibra ko moom. nga xam murid dañ naan ba màndi kon. kon mu ngoog. bàyyi ma yóbbuñ ci groupe bu njëkk ba léegi nag xam nga mag ñi nga xam ne ci ndaw ñi lañ bokkoon tey mag dañuy tàmbalee ci ñoom nga xam ne ñu barki dem mooy njaay rek duñ fi bàyyi ko yàggul te doo leen dégg sax ñu doon tudd yenn saa yi ci ay jotaay ñii dañ leen di sax fàtte ndax ñoom seen mbir dañ ko jëloon ndëxañ ko pour ëllëg. tudd ci kenn. ñu bëri Baye Adama mi moo leen loqarte waaye dañoo dencoon seen i bagage de. kan mooy Baye Ablaye Ndir. waaw jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf Baye Mamor yàlla taxawnu ndax Sénégal moom koo digg mu bañ ko tudd mag ñi waratu la jaamu yàlla ndax ñi fi fekke saaba yi bëri ndax alxuraan ak addis moom mag ñi ko indi lislaam it mag ñaa ko taxawal ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 moo toll ak raqiban yaa yu ànnaa si ittaqu rabbakum mooy xut boobu sëy boo demee ba ca raqiban boo ko calculé 313 la 313 noo xeex ba daal ku julli mbaa nga war ni allahuma seen wàll génn Cheikh Rafal ñëw di 314 waaw Cheikh Rafal 314 moo tax Sëñ Tuubaa daawu ko ta Cheikh Ibra Fall Ibra Fall la ko daa wax boo calculé Ibra Fall 314 la benn Cheikh Rafal 313 bee balaas bii balaas Cheikh Rafal war Mouhamadou Falilou Mbacké 314 mennum Sëñ Fallu ci bii balaas gaa yee ci bee balaas Sëñ Fallu war mu tax ku bañ ñu ni Sëñ Fallu ne wala maam Cerno ne borom Cheikh Rafal ne borom gaawal ne rek ku ko bañ bul jaamooti yàlla ndax li nga dégg boo weddee lii weddi lee yàlla mi bind jaam yi yónni woon Rasulullah yónni saaba yi yónni 313 yi ñu xeex Badar mu jeex lislaam taxaw yàlla mu yónni woon kookee moo del siwaat yónni waat borom Tuubaa boole doosu Rasulullah yi doosu yooya ak doosu yàlla dugal ci borom Tuubaa moo tax muy numéro 4 di allahu liif laam asaqer muy Sëñ Tuubaa mag ñi daal ko sëñ Adama Gueye jëkk a ñëw ñun yoon ci yàlla Adama amul basar te Adama yi juróom-ñeenti Adama la wala juróom-ñetti Adama amul basar mooy bàyyi binde fi santaane ndigal moo waral nit ñëpp maase ci julli Iblis gàntu mu def ni moo ko gën moo tax Cheikh Fall ne saa yoo jëlloo bi defe ne yaa ko gën san daal lañu daal moo la ci yàlla wala kël boo lëpp dara ji ci yàlla moo tax Cheikh Fall ni da ngay boole gëm ak bëgg ak wóolu ak yaakaar ak doyloo ak wakiirlu te sàmm sa ngor téye soo fit téye sa jom loolu la wax Sëñ Tuubaa da ko ni jébbal naa la sama lépp àddina ak àllaaxira yàlla mi ma bindee Rasulullah mi tax ñu bind ma ak sama ndey ak sama baay ak saay bokk teg naa leen fee ku du yow bëggatuma muy dara ci man sëñ bi ne ko ma defaral la sa jëmm defaral la say bokk defaral la sa digganteeg sa ndey ak sa baay defaral la sa digganteeg sa borom maral la ak moom booy kafantu dogale yàlla yi wàcc mun ko ak la mun ko waa yett laa téye ci saa jëm jom ji ngor gi fit bi mun ko lu tax mun ko jom laa lay liggéeyee ngor gi laa koy sàmmee ngor gi laa koy téyee waaye fit bi laa koy sàmmee ku jàdd ma dóor mu yegg suuf loolu la waral mu indi ci buntu kër njaarim peerub dàll aw yet mbaxana tengaade neefare nag ñu ne ko loo ci jublu mu ne ko sol aw dàll nuyu Sëñ Tuubaa ma ngàdd mu ne fa suuf yet waa ngoog ku ko sulaal na mbaxana ma dóor ku ma fekk nga bokk ak moom toog ma dóor ba ñu ma cee rey ba ñu ma cee dee ndax amwaalukum awlaadukum fitnatun loolu la yàlla wax ne mooy seen fitna sama alal ak saa jëmm laa boole jox Sëñ Tuubaa kenn du ma ko yàqal sarafal ko kon moom da doon sàmm yëfu day sàmm yëf yi moom mooy sàmm bi te nee du ma laaxan du ma róol du ma wàññi rat ku sàmm nag loolu ngay seet sarafal ne maay sàmm Sëñ Tuubaa du ma laaxan du ma róolal du ma wàññi rat lu leen ko jaral na ma ko gaa yi waru maan ko ci loolu
moo tax bu ñu yéegee ba tey ñun dañuy kennal Sëñ Tuubaa mag ñee ko tàmbali woon Cheikh Fall mi ko jëkk a kennal kenn melu ni moom te bëggu te mel ni kenn bokkam yi mu ko bokkal ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa wutandoo ko diggante maam Cerno Ibra Faati rekk Sëñ Tuubaa ji rekk ci moom te Sëñ Tuubaa ne musuma rëkk dénk ko bi muy dem ci géej gi àddina ak alaaxira arafe ak aareef yi teg loxo sëñ Mourou Moussa ak sëñ Falil ñu dénk leen yàlla ak Rasulullaay ak seen bàyyi Cerno suñu laa nekk ki ñettee la yàlla ak yonent muy bàyyi Cerno koo koy kan fa mu dugal rakkam. waaw koo koy kan looloo doy war. waaw te yonent yàlla Moussa bi muy tukki dénk Aaroona rakk ji xilaafa gi ba muy laata ñëw daal lal coup d'état te Moussa tax mu bokk ci groupe yonent waaye bokk ci woon wala yu la waaye bu yonent ñu gereefe ko pompal muus ak limam bu saw mu bokk ci groupe bi ndax da yàlla na Moussa dana yàlla dugalal ma mun ko su ma ko dugalee mu ëpp mun ko du ëpp du yées sa xaralaak sa xudratoog eraada ëpp na loolu dugalal ma mu fab ko gereefe ko ci biir yonent yi te lim ëpp 124 000 yi ëpp suñ taane Aaroonu Yuusu Iliyaasin wa haadama daa wa daawu sil kif lii isaaloote yàllaaw waaw moo tax ma ne Sëñ Tuubaa moo man Moussa neexutu dégg ci télé rajo yi nag ak réew mi waaye Sëñ Tuubaa du moroomam Moussa waaw li mu fi def de moom Moussa defu ko. bu maam Cerno du moroom moom Aaroona d'accord naa. ndax Moussa kat na ni Moussa labal Firawna Nooyin labal bañam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbóotam ya moo tax ba Iblis sawara ñëwee ci Sëñ Tuubaa ne ko waxal ci noonu sawara ne ko du ma fees ndax bu sa pexe juba àjjana day bologe Iblis ne ko saa pexe lëngi na ba noppi xëttoon naa ndigal ñu dal ma fee dëkkati nga nag la ma doon client bi am ak su ndi ko kalangaat fam nga leen yóbbu ci yoonu murid te ku la sopp ku la liggéeyal ku la jox addee ku topp ku la sopp dem àjjana bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyati sultaani ko may naa la yett mun ko yan yett mun ko ndaw lu nungu te liggéey te bëgg a tedd may naa la màggat mu bëngu te jaamu yàlla tey mooy yàlla may naa la fóoru juy dëgg masala du wax dëgg may naa la ko bi mu ne wëri Cheikh Saane ko su yëf nga ko may Cheikh Saa jenn mun ko nu ma ko maye mu ne ko waaw yaa ni Moussa lebal fenoon nooy labal bañam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxo mbóotum ya mbóotum bañi Moussa bañi noo im ak mbóotum feraw naag Moussa xëju ci xoli gaa yi dóor leen ci xoli njéblu mbaa ñu tudd dem tudd laa ilaha illallah soo tànnee keroog li tubaab naa 140 laa daw dab Iblis ci diggante jeeye ma jaanama ne pa ngeen wooye indiwat ko tubaab bi ne ma jiitu naa la Dakar ak feneen fu ñu jànge école ca xol yaag jàng arabe yaag jàng français yaag jiitu naa la sëñ bi ne ko jiitu naa la ci xol yi lu waaye mën a xamante man lay xam te bu ma xamee bëgg ma te ku ma bëgg dem àjjana la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ bi wax loolu yëf yi dox maam Saliou Fall jëkk a gis sëñ Touba Cheikh Fall dëpp ab tànkam daa ràbb ak seen ndalagu saxaw dëpp ko ca garanté ko ndax maam Saliou bu la xoolee boo jaaree ci ñag bi tànki neen ñag bi déggi du la jam boo jaaree ci taal du la tàng ba déwén mu ni Cheikh Fall gis naa tànk boo xëy ku la ca jiitu gën la te buuma laa caa jiitu di la gën a ko yilif ndax kenn du yilif mag du yilif rakk kaay seeti borom Tuubaa waaw maam Cheikh du kët nee lu la ci gàttal mu seet ko ca waaye gisu ca sëñ Tuubaa ba ñëw tey ba Dakar ci la sëñ Tuubaa gindi ko moom ci sëñ Adama gi ak sëñ Matar Touré mu indi ko Mbàkke Kajoor téye ko fa ñetti fan ci fukki fan ak juróom-ñaar ci koor ci la Badar yeex boo xante baag yawaag du man ji moo indi ba ca ñaari fukk ya bisu dimanche ñu jaayante ca gis ga ca Mbàkke Kajoor gis Bàmba mu jox ko boppam àddina ak àllaaxira te googu wu ci dara xam nga Baye Mor Mbaye ki wopp te wérul lu mu la wax amul wérul waaw buur bu bëgg a falu ci réew te faluwul lu mu la wax wérul kuy wut lu mënta ñàkk te amu ko lu mu la wax wéragul kon nomos ndaw te yëggalee goo ko loo ca wax amagul waaye Cheikh Fall loolu dalu ko ci sëñ bi tenc làmbaay dameel ca Kajoor doon kaf fa tama dafa tam waaw keef ge kaang la faagi fóori la taatoom gi taf si naan xaan même mi mu sama yàlla ba yàlla ne ko demal seet sëñ Tuubaa mooy si kilifa gars yi ku ci yeggal foofu benn sa tarixa
am déet Mamour déggoo ci biir gars yi ci biir Bamba ji képp ku ne ci yoon bu noppi di joxe addiya di wooma rek sëñ bi ne la tuf fukk topp la di la jox addiya nga woote ak yonent waaw daal di seex woote ak yonent woote wala nga woote waliyu wala nga woote ak xutbul samaan am déet da am na waaw fukki taalibe lay pap soo génn yuuxu ñu diw kaalawu na seexal nañu ko te bu reeree ba noppi ni këlëng ci lal bi bu subaa boo ko nee lu xew okaas du ko xam lu xew Sandaga du ko xam tey woote xutbu samaan wala waliyu waaw te day nelaw te sëñ sooy bu dañu ku ñu jiñ waliyu te boo ñaanee doom doo waliyu déedéet ku ñu borom baatin nga borom xaas nga te boo jiñee te boo ñoddee du ñëw te boo tiitee seeti ko la gisaan leel doo amoo xaas sarafal na ci loolu ba suñ tuwaa woote njaareem ne leen ma nga ne kawar gu ñuul ba ci gu weex kawar gi rek ma ci wutu la leen lu mu doon musuma cee dégg déedéetam te lu ma soxla lu ne moo ca man ndax du dégg la ma du dégg ma soxla te man du ma santaane dara du ma warloo kenn du ma warlool dara ku dul yàlla doo rasulaay doo alxuraan féete woo ma fenn li kun bi kun sarmadan jawfal faraaleel wara misil maarin wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yemi simaali yaari jóg suñ tuwaa ne yàlla ma féete fépp moo tax suñu blaat ni yàlla dama pinti panta ngadama mënu ma koo génn abdu jaamu yàlla allahu kenn ahadun kenn ahadun kenn allahu yàlla ahadun abdu jaamama yàlla dama pinti panta waaw sëñ Blaat waaw sëñ Blaat borom jëf ju réy ji borom jalooru ju réy ji borom nangu gu matale gi xam nga ku ponkal mu toll ni sëñ Tuubaa bu bàyyi ko àddina ñu séddale la fa nekk nga am ci ñaari junni ngordu ak say bagage yi barkeelu waaxoog ba sëñ Mudu Musaa Téef joxe ko fa addee dikk toog mu fab ci juróomi téeméer jox la nga ñëw Téef tindwa di toog coggale fas ñëw nga jënd yëpp kër gu ne nga dugal foofu fas toog def loxoy neen am juróom fukki at yoo xëy kaay ma yooyu laa ñëwal dem barsa nga lay def ba toog ci xilaafa gi def lu fi góor la mënut ku gën kooku amut sëñ Blaat sëñ Blaat barke sëñ Tuubaa sëñ Blaat waaw taxaw woon ngeen daa mel ni waaw maanaam téye na ma bee rek fukki fan yoo xam ne nii dama ne nga ne xaa lay wax wala ku mu ne dama ne nga ne xaa fekk naa ko bi nu mujjee toog sëñ Blaat sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Baara Ndiaye waaw Sanu Ndiaye Moussa Guèye Galas Amar doomi sëñ nu Amar ma nga Daaru Xudóos ba léegi néegam laa daloon fa la ma téye ma ànd ak Thierno Diop foofu sëy ni moom sëñ Soyib ànd ak Moussa Guèye foofu sëy ni moom sëñ Ibrahima Ñaamar moom sëñ Mbakke Madi sëñ Blaat kafe gi dox mu sóorul am ku ñëw ni ma doomi sëñ Tuubaa ku ci gën man ko koo ci miin mu ni ma diw laa ci miin man ko koo ci bëgg gëm ko weddi ka ca des dem sawara doomi sëñ Tuubaa duñ jëm ak jëmm téeméeri juróom-ñeent fukki xotti saako lañu ak juróom-ñeent ñu fa ba ko téeméer yaa ngi ko sol ko ci koo rombe ab def mu ne saako la boo ko yulee muy mbooloo sëñ Tuubaa rek a fi ne keneen ku mu doon muy sëñ Tuubaa fa mu toog sëñ Blaat daal di yeb loxoom ci poos mi Thierno Diouf joxal ma ko waaye bu kenn daanu waaye bu kenn daanu daal sëq ñetti nëq sànni ma bi ñu ko rombi romb na 200 000 yore fukki fan waaw daan ne Thierno Diouf mu ne Mbàkke mu ne ko gune sëñ Tuubaa yi Muntaxaa laa ci gën a yéem wax naa ko bis ma dégg benn waaye naan sëñ Muntaxaa nigoo ba toog benn waaye dafa wuri si naan yàgg ngaa doon nekk ci yoonam déedéet man ba ma koy wax ak ba ma ko sëñ Blaat di wax ak bi mu làqoo fukki at la gune sëñ Tuubaa yi Muntaxaa laa ci gën a yéem fa ma ko rom muy ñalxat ci pays yàlla yi dafa naay gën a jotu fa nekk ci pays bii la jëm fàgguwu ko naaluwu ko wutu ko woon ñaanu ko moom sëñ Muntaxaa daa lebal ñëpp ak ndaw lebal ñëpp xam-xamam lebal ñëpp ab yaram lebal ñëpp darajaam lebal ñëpp mbooloom lebal ñëpp ak juddoom ci diggam ak sëñ Basiru te kenn gënu ko juddu ci yoon wi mbaa ci Sénégal di topp ba ñu di ko topp li gën a neex mooy jaamu yàlla liggéey la ko borom Tuubaa liggéey borom Tuubaa jaamoo ko yàlla lay signature bu rëy ba nga xëy kenn mënu koo féete kaw mu ne Baye Fall bu dëggal moom a gënal sama bopp te murit nag moom kaay ma wax la balaa yegg fa mu jëm daa tudd Baye Fall waaw Baye Fall maanaam jullit doon ko moo gën a yomb doon murit moo gën a yomb doon Baye Fall waaw foofu
waaw Baye Fall moom la kenn féetewul kaw. Baye Adama Ndiir mi ngi ko doon wax Baye. ci laa jëm si dina ci ñëw. voyage bi sori. waaye teel ñu temps bi rek ba mu jeex de. déedéet. ndax dafa am tey bu ñu neexee dem ba 8h nag. di waaw parce que fi mu ne murit yi moom kenn xalaatul temps wu émission ñun dootuñu ko topp Baye Adama nga ne lan. waaw. Baye Fall moom dara féetewu ko kaw. dara. moomul dara moomu ko. sëñ bi alalam mooy alali sëñ bi. lu ko dàq jëme ko ci sëñ taamu waaw mbaa mu daw. lu ko dàq jëme feneen mu daagu bu yàggee mu siisu lànk daw jëm ci sëñ bala fa yow ndax ku sëñ taa amaloo ko njëriñ moom Baye Fall. ak koo mën a yaakaar nag boo fa tikkee dara man fa dara jëf fa dara te dégguñu sa ngànt su yàggee ñu yaay saa Baye Fall takk nga marta ba boo xam ni kenn marta gënu ko fiiti kaw Baye Fall a ngoog waaye bu ñu fekk ku nekk ci lu ko neex nekk ci bakkanam te suñu taal ni bakkan ku ko def iliman di julloo ci sàkk ju la neexul Baye Fall du fo Baye Fall du fen te ku fen bokku ci julli yi Baye Fall du mandi Baye Fall du tux Cheikh Fall mi ñu doon roy ci saxar nee na ba leen fi lii may def bu leen ko def mag boo koy topp te xamoo fu muy àkke ji te xamoo boo àkke di nga mën a del si am déet doo ko topp ponkal muy daw romb la nga daw topp ca wóor tuxu moom póot ndoom jar xorom poole jinjër poobar kaani gu sew loolu laay tox te dënn bi daa sakk ba yàlla fenkalee jett bi yetti yoon ci seen saa ca Badar fa la ma dënn bi fattee daal ne askan waa bokk ñëw Badar suñu teggoon fépp suuf yi yeex bu leen ma roy doom lu bëgg sëñ Tuubaa jébbuloo jox ko addi bu leen ma ci roy ak laa ilaaha illallaah sama addi yaa ngi nii daal ne Baye Fall ak murit nag doom bu joxewul addi siyaariwut sëñ bi digalu ko tërewu ko karkaasu appareil la waaw amul réseau amul crédit du woote duñ ko woo Baye Fall a ngoog moo gën a sell ku dul moom maam Saliou dund na ba nelaw mustam kër waaw musta amub tool musta am ngonal musta samp kër dajalewul fukk loo wax mu ni Cheikh Rafa rek lu ma Cheikh Rafa digal ma def lu ma tere du ma fekk ci lu ma tere te lu ma am yët ko ba Cheikh Rafa la ko jàmbatal ci sëñ Tuubaa ne ko war na koo sañcal kat ndax lu ma am ci yoon yi bu ca génnee la mu am du ma dese dara ndax moo ma la won te la ku la won yow sëñ Tuubaa ku ñu la won ni yaa ko won sëñ Tuubaa adduna ak àllaaxira kooku mënatu laa fay léegi defaral ma Saliou Fall mii te sampalal ma ko kër suñ taa tànn sëñ Ibrahima Lo ak sëñ ma Sàmba Mbàkke ni demee sa jël ko kër maam Saliou ñëw songali foofu ci Daaru Xafoor daan na jaay ba jaan ji bàyyi ko ci géej gi dëgmal ci tefesug sëñ Tuubaa gii di jumaay ji jaan ji ci bàyyi ko gurul ji ci raam boobu mooy goudron bi ak oto yi booba tali bi amagul dara amu fa booba sëñ guñ dëkk bi jiite ma ko sëñ ma ko defaal ak bàyyi sëñ tay bañan dëkk Somali bente ñëwee guyee ci kanamam la ñu saxe tam na ci la suñu wut a wax waaye guy ya ak bente ñëwee jinne leen jëmbat waaw xam nga ne biddiw ba ca laar ba maam Saliou loolu yàggu maam Saliou Fall kenn du moom ñëwee ko sama roosin mi ngi ci juróom-ñeenti junniy at ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent Cheikh Fall li du mag mu ndaw mi bi muy faatu juróom-benn junni at la am ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk juróom-ñaar mu ndaw mi am soxna su ñëw di jooy noox laaj ko ni ko looy jooy mu ni sama doom daa faatu ci ndaw ñetti téeméeri at la am daa di faatu dafa gune noonu ni ko am na ñuy ñëw ca ginnaaw juróom-benn fukk at juróom fukk at juróom-ñaar fukk at gën ngaa bari téeméer ñuy wax ni gudd nañu fan mu ne ko xanaa ñooñu duñu fen duñu mooy yàlla mu ne ko loolu la ñuy def mu ne ko man su ma ca bokkan fa ma toog te ñu fay suul fa laay toog di sàbbaal yàlla ba faatu ñëw mu ne ko ñooñu nag ñëwaguñu juróom-benn fukk juróom-ñaar fukk juróom-benn fukk juróom-ñaar fukk juróom téeméer ku ko am ne ñu gudd na fan waaye dañoo bari lu ñuy wax laa ilaha illallah am na ku ñuy dajal jamono bu ñu ko xasee ne waaw yàlla toppatu seen dara koo xam la ñuy seet su walaa bale tout le côté walaa bal su walaa bal ñu seet par benn ndokk rek kooku mooy Ahmadul Xadim Cheikh Khadim waa jàngoog waa jàngoog maam Saliou toog ñu ñëw sëñ Abdourahmane Lo
daal ne sëñ Samba tuddal dëkk bi ndax yaa sant Mbàkke mu ne daaru sëñ Abdourahmane Lo ni xafoorun moo tax dëkk bu ku ca jaar sa yaram araam sawara ku fa dem say bàkkaar jeex aaja joo fi ñaan mu faju teen ba ku ca naan dootoo dese jàngoro ju lay yóbbu hôpital ak jibar ku dem ca guye toog fa xool ko lekk fa aw ñam di su la esaab duñu la exaab doo jiggi silaat daaru xafoor waaw daaru xafoor te nag fan yii nag gars yi dañ koy teggi rek ndax ci ginnaaw la ñuy jaar ndax péage bi. waaye nag gars yi muus nañu. waaye gars yi am na ñoo xam mënuñu ko bu ñu jógee Touba directement Daaru Xafoor door ñëw Njaaréem toog bee péage bi. gëj fa wóorul. kooku mooy dëkku maami Alioune Badara Baro. waaw. kan ci. da koo rafaatale. da koo rafaatale maam Saliou Fall fab soxna Awa Jaxate rafaatal ko kii jur Assane Awa Jaxate kii jur soxna maam Fall jóg. waaw. saa si Mbodj. waaw barag waaloo ko jur. waaw sëñ Abdourahmane loolu lañ ko tuddee sëñ Saliou woo ko yar moo jur sëñ Fallu Fall xalifaam bee toog yàlla nañ fi yàgg. kooku nag maam Ablaye Ndiir. maam Ablaye Ndiir. waaw Baye Ablaye Ndiir ma nga dëkk Ndiireen nga ca Touba Tour. mais Baye Mor Ndiaye tomb del mënta ñàkk de. waaw Baye Ablaye Ndiir. waaw Baye Ablaye Ndiir daa ñëw dañuy waxtaan nun murid yi. Baye Ablaye Ndiir dafa ñëw bàyyi ko Bawal bokk ak ñëpp ko tudd ci Bawal penc moo fa tudd Ablaye Ndiir maamam am na ca maam wala maamam bokk ak maamam dara te réew mu dëkk moo ci dàqoon ndax bu génnee da nga doon koy jaawale ak naaru Bayrut dafa xees bari daraja taaru bari wërsëg bari njaboot nangoo boot ku ne dem mbir dikkam boobee di Ndiireen moo jur Salim Ndour ak Babacar Ndiir ak Xaadim Ndiir ànd ak Baye Ibrahima Faye taalibe sëñ Tafsir Buubu Silla man sëñ Lamine Silla maanaam taalibeem bi ñu wax Ablaye Faye 313 la daan xëy ci Tawfatu ak 7 Taysir ak 7 Maraaxib door a wélëng Fatul mu Karim Badil baax yi 9 xam nga doon seen dund. daanaka. Baye Ablaye Ndiir ñëw murutu maam Saliou Fall nag ba wàcc ñëw saxante wëlëre ak sëñ Ibrahima Faye sëñ Ibrahima Faye mu jëkk jënd ñaari 46 indi ko Bawol sëñ Lamine si la léemu ko ñuy baagante Dakar ak Thiès bambara yi indi pañe gure yi ci lañ koy sarse indi wër marché yi ñuy jaay ñoom ñaar dañuy sësale pañe gure bi ku jëkk jaay juróomi kilo ñu jënd ko juróomi kilo yi ndawal wala juróomi ginaar ñu dem saafi loolu def ko añ ñu door a tàmbalee wut bénéfice benn bis naaru Bayrut bi dikk ni ko Ablaye Ndiir yaag sa xarit bii di Ibrahima Faye lu ngeen ma leb ci àddina ma lebal leen ko ndax dama bëgg tëj Ibrahima Faye neexuma dara Baye Ibrahima Faye dem laj fukki pañe guro ak juróom jaay lépp falas lekk Baye Ablaye Ndiir waaw tubaab naar bi ñëw ne ko danaa la tëj nan dem wuy ji Thiès ñu àtte nu 10 heures la ñuy wuy ji 9 heures de 8 tubaab bi di ubbiti bi ngir wuy ji dugg ci dofin bi mu yor ni kii bunt bi benn luy niroog bët bu dóor si lax ne daga ci leel ji ba tànk yi des ci ñu jàpp yéex-yéexal mu këmmatiku ndigg li aw ne la ca dugg ci biir mu ràcc xam yaar yoon ñu dugal ci ambulance bi jëm ba muy laata yegg croisement Ngoundiane mu faatu Baye Ibrahima Faye jóg taxala loxo yi ni fekk téeméeri naar ak téeméeri tubaab ak téeméeri wolof yu ko farle daagu wut si këram dajeeg sëñ Lamine si la mu toj na barke sëñ Tuubaa mu toj na bi taaf ni ko Ibrahima Faye tax nga maa laal nguuru yàlla gi su la tëjoon dañ naa Lamine si la amul baatin te maag saa baay noo am tërbiyee sëñ Tuubaa ba mu ne ma gërëm naa la Lamine ata sëñ Lamine si la moo jur sëñ Madi si la mais yàlla na fi yàgg sëñ Madi yàlla na fi yàgg sëñ si la Baye Fall waaw sëñ si la Baye Fall baayam moo jëkk a jub maamam mi jur baayam moo jëkk a jublu ci Cheikh Fall baayam la sëñ Ibrahima Fall ndar jëkk am ci turandoo kere ba mu tawatee ñu war koo yóbbu hôpital ñu dañuy dagg tànk bi dañ ko dagg suñu mu demite mu yóbbu ko ma dagg waaw ceey Baye Ablaye si la ba am bis bi del see tànk bi mel na mu melal dara sikku ci
waaw moo jur sëñ si la Baye Fall. njaxat si la magi ba sëñ si la Baye Fall Baye Mbay si la ki Taala si la ñoom ñëpp ci la boobu leen di ko yàlla yàgg ñu leen di ziar bu Baye baax. Ablaye Ndir daal di ñëw sukk indi fukki kiloy guro jox maam Saliou teg ci loxo teggi tànn ci fukk ak ñeent jox ko tànn juróom ŋàbb yëkkati benn kilo bi tas ko sànni ko mbooloo mi ne ku ñu waroon a opéré wala ordonnance wala jabar wala sangat yooyu la guro bi dem ñibbi tani cocc fee ngay faatu kenn du la ni na nga fanaane nda dee dogal bi yàlla ñëwul moom Saliou sànni benn doom ci kaw mu kenn gisu ko mu sànni benn doom ci suuf kenn gisu ko mu topp yenti xeble fu ne mu sànni fi doomu guro kenn gisu ko daal ni beleen danaa yenti xeble yi mel na musiba du bàyyi ko fenn di fekk tëj Tuubaa Njaaréem ak Tuubaa ak Daaru Xabar beleen danaa ko moom Saliou daal ne Ablaye Ndiir mu ne ko Mbàkke mu ne ko indi kilo guro bi mu indi kilo guro mu tànn ci ñaari fukki doomi guro ak benn ni ko arafi Faatiha noonu la toll demal yóbbu ko sa kër guro gi ngoro goo ko tasee du tas ngoro goo ko takkee du tas dëj buñ ko yóbbu ñu rab mu borom mbooloo mu xuloo boo ko fi yóbbu dutu ñu jotee dëkk bu ko yéey ñu tàbbal ko ca teen ba ko naan ca ndox ma dutu deetul fa àtte tool boo ko sullu fa bàyyi waay jor bay mu ñor ku lekk ca meññeel ma demaa jël bàyyi bi laa di topp pendi tuba tuuleeg mbeddi ndorong yéeg réew moomu ku ne mu jox la ngàddu gura mbaab coppati bu mu dee bëgg a jee mu rukk ko sànni ko ci teen bi mu taw mu fa gura gi saawaate ko ci ëtt bi ndox mi wal fu ne mu dem fa bàyyi bi laa indi jaay guro ba tey. ba tey ba fi mu ne seen guro des koy lijjanti des koy taamu ndax ngoro goo ko yóbbu du tas ku ñu suuli bu ñu séddalee guro gi nga demaat sëñ Mamour guro guro googu moom Mamour am nga problème. waaw sëtëm yaa ngi fii ci koor gi. faaw nu dem Ndiir. sëtëm yaa ngi fii ci dëkk bi. Saliou Ndiir ak Abdou Ndiir ak Ablaye Ndiir ak ñëpp a ngi ci biir Mor Ibrahima Ndiir ñu ngi ci dëkk bi yii am na ci koo xay sax ci alkaati yi la wala tànn waaye koo ci dañeel bu dindee doomu guro jox la yéere loolu ci bëgg mu faj Ablaye Ndiir mi ngi Ndiireen ci tubaatul mook Baye Ibrahima Faye lisina ak amano lañu waxal ne noom lañu sore wuñu biñ kuy waa wàcc teguñu ci at ki ci des wàcc ni saa waaji fu mu ne fa laa koy fekk mag ñaangoo waaw noonu lañu meloon dañoo yéeneente yàlla di ko wutandoo di ko bëggalante buntu boo aw xam ne ku ci jaar am yàlla nga woo sa morom mu jaar ca di boo amee ngeen bokk lekk soo jeexalee ngeen bokk lekk waaye duñu ŋaañante duñu xastante duñu weerante duñu iñaanante duñu yàqanteeb der duñu fegante lu baax ndeysaan wóoloonte yaakaarante doyloonte tey ragalante ginnaaw tey dimbalante tey waxante lu rafet bokkut ak léegi si nga ni Mamour Mbaye 8-8 bee mu ni fu mu ko jëlee ak nu mu ko mën a amee mën naa dem rajo rek taxaw di wax di am 8-8 mel ni yàlla daa aj alali Mamour Mbaye wala Mamour Ndaw ci wàllu dem ci rajo wala ñàkk a dem ci rajo bi dëgg parce que nit ñi ku jaay wut commerce woo jula woo bayi woo sàmmi woo ñu defe ni amoo métier doo mécanicien doo liggéey ci bureau doo maçon doo mécanicien doo sapeur doo leneen ñu ne amoo métier te métier yi looloo ci gën a tuut ci métier yi yëpp bi ci gën a fort gën cee rëy doole mooy sax ci jaamu yàlla bañ a tooñ te koo jekk bañ koo jekkal tey dimbalee ndax ku yéene ñu jàmm am jàmm ku leen yéen la te ñoom ñu am jàmm yow nga la ñuy des waaw xamoon nga ne moom da daan tudd yàlla bàyyi dama sikkarkat bu mag la gars yi di sikkar moo leen gën a dégg turu yàlla bi waaw man damaa mës a dégg mu ne mës naa sikkar ci kanamu Sërif Assane waaw moo tax ma bëgg moom mu wax ma mag ñi nañ leen daan dundee sikkar ñoom nuñ ko bëggee woon ndax ak turu sikkar yi sëñ Mamoun boo masaana xaaju seen kanam wala moo xam ku Seex Ibra jur wala ku Seex Ibra yar day leen nga xaaju yëkkati ñu am lu ñu wax wala ñu am lu ñu yëg ba nga yëg nit ñi am nga foo leen yóbbu waaw xam nga tudd yàlla moom soxna Fall Digg bi ñu doon mujjee léegi ba yaayu sëñ Aline Badara Baro di sunu yaay bi mu ko àndee ak moom fekk Sërif Assane Kawsara Sërif ànd na mu fekkaat ko maa ngi moom Géejaway at mooma la ñuy def état sam boobu ci Géejaway Ibra Njaay Faris ak Mikaayil Njaay Mikaayil Njaay waaw moom la kàmb ndokk ga daana woon ci seen kaw ca carrière ca carrière
kàmb gi dañuy mëlëb sakk lu mat fanweer sëñ Ibrahima Fall Ndar toog na le Baye Malick bu tiim ko di jàng jës kàmb gi ni biriw fees sasanteeg wisu ci yow man bis tàddali laal yow man bis tàdda xitaal yow ma taaru firi jaal yow ma ri laa wala ma jëm sëñ Ibrahima Fall Ndar tàng yuutu naanu gi teg ko ci jant bi mu mel ni birkit mu fiim ci ñetti saar ne Malick Mbuub dem leen ci sëñ Fallu mii kii moom sëñ Tuubaa di kii moom yàlla sama taalib yi ci biir kàmb gi bu kenn faatu tax suul jotagut te kenn ruu tàgguwuma ñu wax ko sëñ Fallu war ci naas sëñ Ablaye Fall waay waaw sëñ Ablaye Fall Ndar ndeysaan sëñ Ablaye Fall Ndar jili borom baax daal ne nag man doonan tuuma it nag doon lu ma Cheikh Fall ci say dama koo doon yomal xëyaam ko gis Cheikh Fall maa lay wone kooko sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Fall ni jël ne Abdoulaye lu mu doon mun ko ñëpp ci biir kàmb gi sëñ Fall ni ca kaw rek bàyyi mbir ca kaw rek waaw sulli faas sangu fa la ñu rek ca kaw muy carrière ba ñu sulli ba ni jeena sëñ Fall ni déedéet am na roogane ci biir mi ngi sax baax nañ sulli ñu sulli ba ngoos bopp Baye Mikaayil Njaay li tax mu tudd Mikaayil Njaay bu ndox masaa ñàkk ba kenn amul lu foo naane bu nee ma dikk daggitu barigo yi waxuma barigo yi millit yi lañ dagg ci digg bi bu nee ma ñëw day daan jol rek dem xamuñu fu ñuy jëlee ndox waaye di ñëw seen muy pàllax pàllax yi ñëw bu ñëwee bu yenn ko ñëpp naan tel seeni bidon sëñ Fallu sëñ Ablaye Fall Ndar tudde ko Mikaayil Njaay nga xam ne bu tàngee ba tàng sax danaa gàtte tumaa rooti nañu ma rootali ndox gari ndox mi càpp-càppi Mikaayil Njaay ñu sulli mu ne fàndang dem sangu dikkuwaat toog suñ fan waaw ne la yankam ci biir rek te génn ak jàmm mu ne yankam pikki beeg peel bi dal bàyyi Mikaayil Njaay mag ñaa ngoog Baye Seck Gandiaye waaw Baye Seck waaw waaw dinaa ci ñëw mais nañu dóoral Baye Seck parce que sëñ Maaw Ndaw tey damaa bëgg xoolal boobu mooy tur rek dinañ xeex ci plateau bi tey parce que Serigne Touba Mbacké tey murid yaa xoolal murid yaa ngi bég Sidi Ndiaye ca France nee na café gi moom bu ci mënoon a naan barkeelu ngir jëmmi Baye Adama dana ko def waaye mënoo cee naan sëñ Sidi loolu moom na nga xam ne mënoo cee naan yaa ngi Sidi Ndiaye xasida sëñ Sidi Ndiaye xasaay ku baax sa doom rek waaw sa doom mi ngi lay nuyu waaw kay ndeysaan ñoom Bamba Mbuub ñëpp ñu ngi Bamba Cuun ñëpp rek ñu ngi bàyyi xel jotaay bi Baye Seck Baye Seck Gandiaye jarbaat bi mooy sëñ mu Diouf Njalam waaw mooy nijaay si mooy jarbaatu Baye Seck Gandiaye doomi ndeyam mooy ku ñox sëñ Muudu Fay ma nga dëkk Póoleeg Baye Sëriñ Fay xaritum sëñ Paate Njaay mii ngaraaf Póoleeg ngaraaf Póoleeg ci la yaay sëñ Maju Njaay bokk ngaraaf Póoleeg général Badiane ca la bokk moo jur moo fab doom jox ko suñu am satu Guèye moom sëñ maa béy ngàcc mu am ci Moussa Guèye ma ca saamu sëñ Latif di jàngale alxuraan soxna Xadi Badiane ma général Badiane moo ko jur Baye Seck waaw Baye Seck ñooñu la bokkal moo tërbiye Dof Mbaw Dof Mbaw Baye Seck ko tërbiye mu sëñ Modou Ablaye waaw bi mu wàccee mu ñëw ci sëñ mu Diouf Njalam ba mu fa jógee mu ñëw ci sëñ Ablaye sëñ Ablaye ko moo ko tudd Dof Mbaw ci dara jaam waaye Mor Mbaw la tudd bàyyam biñ ko tudd Mor Mbaw la tudd moo Xaasim Mbaw ñu seen ñaari bàyyi bokk bàyyi di doomi ndey Alassane sëñ Alassane Salaam Njaaréem waaw kay waaw kay Baye Seck na ci loolu Cheikh Fall yónni génn kilifa gu mag ci moom ni ko demal mu yónni la ci Baye Seck Gandiaye addi sàngam ak addi sàngam bi mu ñëwee sëñ Mor Mbaye Baye Seck toog ci digg naaj wi kee ngàbb Achiru kii ngàbb Baxbaxaa kii ngàbb Maraaxib kee ngàbb Mumiitu kee ngàbb kee faayaay digal saat kee ngàbb yooma arafati balsasin ñu koy jàng mu toog ci digg naaj wi lu tax loxo ne ku ñu ma yembal lekk lem jant bi soo ma ñemee na nga tàng jant bi niis Baye Seck Gandiaye
jant bi boo ma ñemee tàngal seet. seet tàngal seet du ma sa morom jant bi niis Baye Seck ndaw loolu ñëw raam daa ñëw di waxu ba ci moom rek sol dàll yi te Baye Seck bu masaa toog sëri tëpp yii nuy def ay moket la ñuy war lañ koy lal mu wër ko ndax ne as gor di julli di taalibe solo ba jekk sañse toog ci lu jëm kaw mu nga wàcc ko muy raam mën naa ñàkk su jógee yéreem tilim te du daa mun a daal sumu ko fóot fu mu dem di defe ne daa doye di mbaa daa dof nañu lal li ma wër Baye Seck noonu la civilisé wën ñu war ko ñu lal ko ba mu wër kooku càppar-càppareek dàll yi dikk jox ko loxo Baye Seck ne fatus gëm ni ko yaay kan mu ne ko mën a diw looy wut mu ne Cheikh Fall ma yónni mu ne nga yole dàll yor kaala nuyu ma te xanaa mu xamoon ni ci Cheikh Fall nga bàyyi koo ci boppam la yónni ndax li ci kaas bi su dee dëgg li ci capteur bu ni nax kenn woon te wër sa ginnaaw sa sëriñ mu yónni ci baram nga def am na rek te mu la yónni doo sa morom du ma leen ko ñu dóor ko ba mu tàlli jëli ko ci ginnaaw sàkket wa sëñ Badara Baro nee na jox na la fukki junni. moom daanu kat la. waaw continuer jox na la fukki junni addiyee Cheikh Fall ak sëñ Maam Sadi. Baye Seck ne dóor leen ñu daa déer ba mu tàlli ñu ne ko jàkk sànni ca ginnaaw sàkket wa waaye defaru Cheikh Fall du yàqu kooku sumi daal yi Baye Mor Mbaye daal di dindi kaala ga laxas ca ndigg la dem ba ca bunt kër ga mu raam dikk jox ko loxo mu jàpp ne cati baaram yi yëkkati ko ne ko demal tibb suuf yóbbaale añ naa la fa la góor joti wut yoonu Cheikh Fall doonu ci damaa defan di nga jàgg ma naan li nga yor ndax man bu Touba fayee ñaari dërëm ma fay ñett bu Touba fayee juróom ma fay juróom benn bu Touba fayee fukk ma fay téeméer sama addi ku ma koy jox nga ne ca tool yi dibbal ñi bisi ponkal mu toll ni Seck Gaye Ndiaye ak Cheikh Fall maam Thierno Ibra Fati Mëndumbe sëñ Massamba borom gaawaan Cheikh Sadiane sëñ Daaru Asan sëñ Modi Basila sëñ ma jëmb jigéen ko am ñooñu di wuti loola dolli te yi moo ci leen sëñ Tuubaa jox doo lekk sa addiya man tey bu ma faatoo bu leen ma sëf ci oto ndax su ma faatoo oto attanu ma ah. Baye Seck Gaye Ndiaye laay wax bi mu nee suba lay faatu daa dem jënd 404 base amut numéro mu dugg ci ba xëru Mbàkke ni fii la sëñ Tuubaa mottale na fukki doomam ak benn nga fi ak jëwriñu sëñ Mbay Jaxate naa faatoo fii ci soosi ngeen yenu ma doon ma yóbbu Tuubaa daa faatu ñu taal oto bi mu lànk gaa yi yenu ko gàdd ko ma nga ca penkum Cheikh Fall Baye Seck demoon na ci guerre bi daa mel. dem na Baye Seck Gaye Ndiaye ak Baye Jibril Sarr Ndey di yaay soxna Debo Sarr mu jur si Abdou Sakkoor ñoo mujj fital ca guerre ba guerre bi jeex seen bal yaa mujj tàkk. la murid gaa ngokk ak sëñ Tuubaa waaw ah. Baye Seck Gaye Ndiaye ndeysaan. daal di yar dox mbaw muy faatu mu ne ko demal ci mujj njalam du la noddal te du la feccli da lay boyaane soo demee ci doomi Cheikh Fall ja mu aj la fu la góor dul jote loolu soob yàlla loo jublu mu sotti dox mbaw Baye Seck Gaye Ndiaye noonu la demee ci Cheikh Fall ñu téye foofu sikkar yi. yow waa. bu daan tudd yàlla moom ci kanamu mag ñi wala ci kanamu ñenn ci njabootu Cheikh Fall gi ndax ñambaas mënut a ñàkk ci sikkar waaw yaa di saabum ngëneel Fall gàkk jaaxul la. waaw xam nga. waaw soxna dëgg dama koo jiital laa la wax. waaw ñu ñëw ci Cheikh Serif. waaw Serif Assane. waaw mu tëj baraag yi. ne ci biir di mux mux yi te Serif bu tëjoo balaa génn wàcce kaamil looloo jaaxal nit ñi ci Baye Fall mi ngi mel ni suñu Cheikh Fall Baye góor bu gajal gi tàkk waaw yaa ne ko di woy Jibi Juuf ti si kar dënd yi sabar sàqar bi waaw bu ko defee muy tari nag saa yu gaa yi goowee mu xat mu kaamil bi si kat si it lu mu jolli Jibi Juuf lu mu jolli bu ci kenn bokkee koo xëy bokkoo ci groupe bi wala nga indaale sa ceytaane mbaa ngi dem danaa ñokket nif nii sotti bi ci nopp bi waaxu bay ni tuut baral ca mbagg ni la toppal saa joxoon gi bokkoo ci sikkat si kenn la def na ko iblis def na ko seytaane def na ko jinne def na ko njokkeef Baye Jibi sëñ Cheikh Fall may toog dafa dégg waaw ma toog ma ne ko waaw nooy xàmmee ñooñu mun ma doome daal
sump ak bësi ku ko jaxase doo ko xam. waaw. ma ne ko ah kay keroog daf ma ne feccal. waaw daa may raam ma ne faal waaw. mun mu sump ak bësi ku ko jaxase def ko ci leget ki koy tànn de yomb ci tànn bi ndax da koy xàmmee. ma ne waaw mun ma ngi ci luy si luy selu. dugal pooj ma gis. ah su ndey kër. dugal coot pooj. waaw. yaa ngi ko di ñëw rëtal dënd yi. te séeréer gën a dégg gën a ceeñ. tey mu ñu woggante sa garam bu takk ko ci ginnaaw. jàkkaarloo moom. waxasu ba téye saay woom. ne ko faal yaay deqale. yaay deqale. talaata la jor tajoon kajoor yaay deqale. dënd yi jaar foofu ma fi tax ba ne la del si door ko sama góor njum jant gi. waaw mu xàq taay. nag ko ci loxole lu fees loxo jox waaw. waaw. sëñ Cheikh a ngoog. loolu kawe buur yàlla ngoog. waaw waaw te barke sëñ Tuubaa sëñ Cheikh gën koo màgg ci yàlla. dàq ko alxuraan gën koo mën a bind amut ci àdduna loolu sëñ Abdou Karim seere na ko moom sëñ Fallu mu ñàkk mu sikki moom nii moo borom teraanga juré jooji yaa ngi may bëgg a laal nag borom teraanga juré jooji xoolal li mu def ci ginnaaw ñeenti téeméeri puus wala ñeenti junni kon ñaari junni nangam waaw yëpp ñiy raam bu ñeewante leen ci naaj weeg takk beeg poussière bi jënd ko jox leen dépasse weer Abdou Karim Abdou Karim waaw moo tax suñu Sakkour yàlla suñu Karim yàlla na fi yàgg moo koy magam ak i rakkam léegi sikar si waaw sikar si Serif Assane ma ñëw jiital soxna Fall jëgg mu toll ci bunt bi ñu naa ko jaaral fii jaaral fee kewal fee jaar fee ma arrière wàcc sama ñeenti morom yi ma daan dal wala juróom ndax man musuma ànd man doom bi may doxit mbaa may takkalu sareet it damay ànd ak groupe bi ma may wota fu ñett xaj dañ fay dugg bu dee 4x4 bi fu juróom-ñeent xaj dañ fay dugg ñëw ma récupéré gars yi te gars yi dañoo dégg daaj damaa wookee rek nag féetali li ma ginnaaw yéen waaw solo jëkk taxaw ma ne ko jëkk bàyyi jeefa yaa gore yaay ba bilolom gars yi aw yaa ma doy dafa tiis falal góor ñi lu ñuy béy xawma looy guddi loo faal diwaan ngay soye am saal Serif Assane ma ñaf su ndey kët man mu dee ci nen ngay sànni xeer daan ni ngi feet bunt bi naa jëgg saa mas mu ne faal jëgg maam Saliou mu ne faal jëgg maam Cheikh Faal Sidi Ibrahima Faal kon mu ne faal mu ne yow wane su laa tëju àddina ji ak alaak la gën jëm soxna si daanu jooy ndeysaan daanu jooy ñu ko faal xanaa yaa ma ko dimbali ma daa ko fee fekk kat ku maam Saliou jur bunt boo fëgg ci yàlla dañ ko war a ubbi waxuma la bu àddina daal di jàpp ci loxo li dugal ci biir te sëriñ bu la teralee nga tiit wenn nag mën na la koo reyal bu lay sombi ñaari mbanaay sombi lay sombi waaw dañuy jiital fukki kilo yu meew def ci liitaru ñor def ci liitaru sump boobu soom bi nag def ci liitaru tiir sotti ci juróomi liitari lem dóor ci juróomi peñ fab fukki kilo juróom ci ceeb sotti ci yëngal ba mu wax ba bokki muy tegal ne nga teg mu ne na ni góor kët waaye bu mu tàng na nugg waaye bu mu tàng Serif Assane waaye waaw xar yi day rey ba mu doy rek ginaar yi day rey ba mu doy nii si ñëm di xar yi def yàlla na fi yàgg nga xëy 10 tonnes yi ak 30 tonnes yi dañuy jiit li waaw li ma ci gën a neex marqué ma ci mooy Cheikh am ni tegaleegul moolu këru 1 million tabaxagu ko te lu moom joxal ko sëñ bi moo rakk yi déggoo gi mu déggoo rakkam yi genn kër gu ni mel amul benn doomi sëñ Asan ju mooy suñu am di xat yi amul jenn doom ji wéet fi bare wala sët wala ñu sët Serafal mii Serif Asan moo jur baayam wala yaayam mu am fu muy aw fu muy jàddaat amul ñëpp ci sëñ am di xat yi lu ñu wax ñu def lu ñu te du leen fekk ci lu ñu tere te lu ñu am yët ko te kenn gënu leen a seex gënee su leen am jàmm kenn ëpp leen dara ñu sikkar benn bi damaa ñëw sëñ Ablaye Fall la toog boobu ñëw Touba Toul ma siyaar sëñ Abdou Xamar Mbàkke sama sëriñ sëñ Maamoro Mbàkke mooy doom moom laa jébul yàlla na fi yàgg nu yàgg fekk rakk yi amiin waay dem siyaar sëñ Njaga Diouf waaw dem siyaar sëñ Aliou Diouf sëñ Ablaye Xornaak sëñ Moussa Diouf si Ndiane waaw sëñ Aliou Boy Boudul ndeysaan Baye Gourga Sarr Touba Toul ñu sant Puy ñoo doon yilimaane jumaa ya léegi
Ngom waa kër Cheikh Ibrahima Pouy. waaw sëñ Jili Pouy sëñ Daouda Pouy. waaw dem siyaar sëñ Ibrahima Ngom sëñ Moussa Ngom Laman Diouf mooy bàyyi Moussa mi ci parcelle ak Alioune Mam siyaar leen maanaam mu ne su leen a dajal bàyyi góor ga Ngom bu yàggu rek la faatu waaw ñu ñëw sëñ Njëkk Diouf boofu mag ñi boofu sëñ Ablaye Fall Ndar boofu ñu toog gars yi bàyyi ko xiin yeeg pakk yeeg saaj yi nga xëy am na ci ñoo xëy dégg ñu wolof ni ñuy jàng maayu bu bilaa mën a walantaay rek nga ciy xam sëñ bi war na foo nga fas wu xong bu ñeenti tànk ya jëba xaali moo ne bilaa mën a walantaay déggal loolu. gars yi sukk jébbalu ji fi mel ni ay te loolu rek la ñuy wax. képp sëñ bi war na fas wu xong ñeenti tànk ya jëba xaali moo ne bilaa mën a walantaay nga gis kum nguñ coloon te kat liñ ci wut dañ koy am de. déedéet dañ koy am ndax bi Cheikh Fall nee na seen tur yàlla wi jaaxal na ma. daa fab xiin nga téye ko fab galen bi ci moom binta seen tëgg ci juróom-ñaari galen moom sëñ Blaye ni ko bàkkal ku dégg galen bi dem àjjana waa Piku toog tund wi toog ma ne jaañ yaay géeñ Bambulaan Faal ñaay bu juree sooma bare gaay ni yaa ma doy daa tiis Faal falal góor ñi ñi bee mu ne baag ma luy tugg ci lambo Serigne Assane sëñ Ablaye sëñ Ablaye daal ko taal ci jant bi am saa loo wax man ko yaay géeñ Bambulaan Faal ñaay bu juree sooma bare coow li tekkar naa si kenn mënut ko wax kenn téewul sa bopp nga xëy li ma fi mag ñi jox rek ak li ñu ma ñaanal saa kawri bopp yi daa tooy xëpp ki lor barke si Ibrahima Fall Ndar gii li borom wax daal da nga gudd fan da nga mbarke maa war loo sa gudd fan man maa gàddu kenn coow li tekkar naa si sëñ Ablaye si Ibrahima Fall Ndar bàyyi mali mbubb mel ni xatta jës bu da koy jàng ba mu jéem mu juutal ko wan yàqu luñu ne bi jël si ak bikkataal tumali jëm si alam du yàqi mu bi bu ñëwee ci yaara banaa yi dagg ko bu ñëwee ci am na yi dagg ko ba ñëw ci alhamdulilah axir mu bi si Baye Malick Mbow tubaatul booba foofu la ne man ci Baye Fall ci ñooñu laa ko miine muy Serigne Assane ak Serigne Baye Fall Ndar dëkk bi ma juddoo di Njaaraw ñaar fukki buntu kër la ak benn waaw ñëpp sëñ Moudou Mamoun borom gaawaan Cheikh Rafal rek juróom benni mag nga fa ngay ca talaata ya lañ bokkal juróom benni mag yoo xëy ca talaata yooyu ca lañ bokk ñetti téeméeri jullee fanweer ak ñett yee ca talaata ja am juróom benni mag yu nekk Njaaraw ca lañ bokk ñoo ko séddoo génn kër la te borom gaawaan nag Cheikh Rafal Cheikh Rafal ne maag Cheikh Anta yej bu ñu yett ci digg bi lii njàpp nañ lii di joor lii di càmmeñ daan yet wi danoo dal ca ba muy tooy xaañu yet wu tooy ak yet wu wow nag bokkut yet woow mën naa dagg waaye du xóot ci biir bu dee wu tooy bu nee taf ci biir lay toj ñaar fukki at ak juróom-ñeent junni téeméeri taalibe yu manqué benn ak yow muy téeméer ak dëkkub Daaru Salaam li suñ daawaan li suñ taa bindal ca at ma ak la mu sol ca at ma ak dëkk ba mu rafaatale ko borom gaawaan na ko njëkk am fukki at ak juróom-ñeent téeméeri taalibe la suñ taa bind ca at ma ak la mu sol ci ay yére ca at ma loolu la ko jox moo tax borom gaawaan mos ta fóotlu waaw semaine lay sol mbubi rek sumi ku laa nga moom jóog la ko dem yoonam sol lu yees bu suttee sikki bi ba ci soof wala du seenu libee bu rogalaate ñu ne ko daa gaaw a sàlli mu ne xanaa bu fendee diw dalaa bañ mu ni damaa xam ku dul Cerno ma sàmba maa la gën mag sëñ Bàmba mi borom gaaw parce que sëñ Tuubaa doon amiril moom yi ne Sidi Gaawaan doon wal yu kaamil doon borom bëtti nag borom wi laaj dërëm ak ngërëm borom Daaru Salaam ak feneen daaloo sëñ Mourou moom teg ci àllay sëñ Tàkko di sëtu xaali amar piri sëñ Tàkko faale ko jur waaw Mamour Tàkko Yoro Tàkko Ali Tàkko waaw ak Omar Tàkko ah Gaawaan na ngi yëngu nag Gaawaan na ngi yëngu ñoom Baye Mbaye Dioum ñu ngi lay déglu nag waaw kay ndeysaan waaw te sëñ Tuubaa jëli sëñ Soxna Tàkko sëñ Tuubaa ko jëli waaw sëñ Gaawaan dafa gane ji foofu bàyyi sëñ Ali bàyyi sëñ Tëgg Juuf foofa la tuubee waaw ca cekkeen ñu may ko soxna mu jur ci bàyyi sëñ Tëgg Juuf ak sëñ Moussa Diouf si Njaan sëñ Moussa Diouf
déedéet sëñ Aliou boobu boo bokkut ak sëñ bokku ñoonu bàyyi sëñ Njaga Juuf sëñ Moussa Diouf soxna Seck Kudul ak sëñ Moussa Diouf bàyyi sëñ Njaga Juuf waaw kër maa ngaat waaw ndax daa ñëw bokk ci mbooloo mi ñu séddale ñam yi sëñ Pir séddale ñam yi ber ko mu ne loo tax nga ber ma ñu ne ko dañoo jort suñu dóob julli mu ne ko ma gën di julli ñëwut Pir ñu boole ko ci ñi mu génn dem indi yaari yëkki ko yi ne ganale ñi comme alxuraan ngeen di jàng ñu ne kii kat mën naa bàyyi xel ñu dem cekkeen may ko fa soxna Seck moom sëñ Moussa Diouf ñu jur sëñ Njaga Diouf mook baayam ak magam ñu ànd dem tërbiyee ci Cheikh Fall waaw maanaam nit ñi xamul dañuy defe ne Kajoor rek la Cheikh Ibra dëkk ndekete Bawol Cheikh Ibra bëgg ko kenn déet bu Bawal Baye Njaga Diouf Ablaye Xona Ali Diouf boox Baye Maxet Badiane waaw sëñ Mor Dieng Polek sëñ Ibrahima Dieng xombal sëñ Mourou Mbow Ngangune sëñ Mbaye Diouf Njee sëñ Mbaye Diouf Njee Baye Cheikh Fall Njee ngi siyaar baax ay waa kër sëñ Saame Ndour sëñ Ali Diouf boox moo doon wax naa ma Adama ma ne Mbàkke mënu boo bëggee raw xam nga nooy def ci fas yi ma ne ko déedéet mun a fas wi course bi daw yaari xel lay daw ci wenn xel man ko yaari xel ci wenn xel day moom suum na ma lool mu ne waaw bu ñu tëralee drapeau bi ni anawaa danaa téppét daw ba yàgg deuxième bi dawloo fas yi fóon fàllara ji mu ne téppétaat bi mu ne téppétaat ci rum bi la daanu seeg man su ma toogal moom Aliou Diouf suñu Aliou Diouf ma ne ah Diouf mu ne damaa defoon maa ngi ci course bi daw waaye murit gaa ngi lii mooy murit ñun lii la ñu xam ñun waaw waay lii la ñu xam waay ba suba dama waaw kay barke sëñ Touba Mbacke waaw def non bàyyi la ma nettaliwaat ko pour ñuy déglu xam li ngay wax waaw xam nga li ma ci jublu mooy waaw gune yi nga xëy dañuy jàng dox te doxaguñu foog ni àgg nañ yow foofu dafa foog ni yàgg nañu ku gént añeb laaxub ci waaw ci faay soow boo xëyee ñu jox la koogub soow nga ne yegg naa ci yàlla boo ñaanalee ko jaay te jarul nga ne nga laaj ma diw su la nit tooñee nga ne naa ko yàq wala dinaa ko gaare te koo gaare dootoo dem oto yi accident yëpp dawatuñu seeni borom a ngi ñu tëj te oto bu dem toliyee dañ koy defar mu génn waaye mënatul a daw bu yegg garage ñu gaare ko mënatul accident ndax dawul ci tali bi nga ne sëñ Aliou Diouf boox sëñ Aliou Diouf boox daan ni ma tépp tat ci biiru xel ngay daw door raw gaa yi nee na course bi fas wi raw ci course bi waaw ñaari xel lay daw ci wenn xel ci wenn xel lay daw waaw ma ne ko nu mu ciy dawee mu ne bu ñu rangalee ku ne wal say bakkan seeni nopp di yoroo ko dem di ñëw bu dara pneu rëpp ci suuf ñu ni anawaa bii raw danaan téppét bu dawee ba deuxième mi dawloo fas yi fóon fàllala ji mu ni téppétaat bi mu ne téppétaat sama kaw la daanu si ma ne ko bàyyi li Diouf yaa ngi mu ne waaw damaa defoon maa ngi ci biir course bi dawaat te ku ko yar suñ maam Cheikh Fall maam Cheikh Fall ko yar xanaa xamoon tund woowu sëñ Modou Gueye ñaay leen dimbali sëñ Modou Gueye ñaay sëñ Modou Gueye ñaay woowu Bawol gi sëñ Modou Gueye ñaay leen dimbali sëñ Modou Gueye ñaay waaw reefan ak ndereb ak newraan ak dëkk yooyu ba ci ngas ba ci tund woowu daal ba sëñ Modou Gueye ñaay ñëwee dafaa jël soxna jur ca magi Abibou Gueye xaw ma Saliou Gueye la tudd xaw ma waaw wéete foofu mag ngi daw jublu ko te sëñ Modou Gueye ñaay moo dàqan ab naaru bayru dara jajeeg taar beeg wilaaya gi xasida yi mënu silaaxul ma la xasida yi boo ko rombee mu dew ci naaj da ngay def dañ ko diwlin ndax xasida yu leer yi waaw bay Modou Gueye ñaay sëñ Modou Gueye ñaay waaw sëñ Modou Gueye ñaay ak Modou Gueye maaraw sëñ Babacar Lo Thiès Mame Mbaye Lo Gossas Modou Gueye Baxdaas bàyyi ma xujja mesere Baxdaas maami Gana mesere mii sëñ Ndiaye Roq Massamba Ndiaye Waqi Moussa Ndiaye Waqi sëñ Ba Gueye ñooñu ñëpp
Kajoor ak Ganjool ak Njàmbur ca la leen Cheikh Rafal jëlee. sëñ Mor Ndiaye dàng bokk ci. sëñ Mor Ndiaye dàng mu ngi dëkk dàng jaay gi ci Mbaba Garaas. sëñ Mor Ndiaye sëñ Mor Ndiaye Walker sëñ Tall Ndiaye Walker kon. sëñ Mor Seck Xaayaan. sëñ Mor Seck Xaayaan. sëñ Mor Gueye ñaay ñooñu ñëpp Cheikh Fall ngi leen fàq Ganjool ñaay ga ca Ganjool lañu duppee ñaay ga ca nen ak Sam Fall soo sëñ Mudu Mbóoj ko moom sëñ Mudu Mbóoj bu barag waalo la bi Cheikh Fall nee Ndar ba war a ñibbisi da koo wax ne kaay Mudu Mbóoj demal Mbàkke xaar ma fa ma toog ci pomu Ndar bi xam-xamu gànnaar teraangay Ndar xelum Kajoor barkeb Bawal muccug Saalum bari alali Jolof ma mbaq ko ci mbaq sànni la ko nga aw ko ca Mbàkke teral ko ba mu sedd nga dugal ko Touba ak Njaaréem ak Daaru Salaam ndax xatta jëri amul foofu wa jël bi jaayil Moustapha Daaru Salaam li yaa wasilati ila Daaru Salaam noonu kaamila bu la jël sa kër lañ koy lijjanti. waaw sëñ Mourou Mbodj sëñ Baara Mbodj ay caat ma de. ndeysaan Baye Baara Mbodj Baye Baara Mbodj men. mooy caat ma sëñ Mourou Mbodj moo njëkk a jox Cheikh Ibra oto nag bàyyam. waaw sëñ Mourou Mbodj waaw. noo ngi koy siyaar baax Baye Baara. sëñ Mourou Mbodj daal di toog ca Mbàkke boobu fii maire bi ne Cheikh Fall fi la jëkk def kër samp bënn fa teen sëñ Mourou bi tuddoon na ko laaj waaw gars yi bañ ci politique te nee na booba su ma ko joxoon su ma ko futtalee ba ndox mi bal la lenn lu waay di wutee bitim réew ak réew mi Mbàkke ngay ñëw ak Tuubaa waaye dara du ko sakk waaye fi mu toll nii kii fa ne Baye Baara ma dooguma la kii fa ne nii mu sëñ Abdou Mbàkke Ndaw di doomi soxna May mu Cheikh Abdoulaye Mbàkke borom dër bi jox na ko njabootu Cheikh Ibra Fall fi ne ok kon yëfi dellu si waat na ci borom xam nga du ko moom sekkati na ko waaw waaw sëñ Abdoulaye borom dër bi ba mu ñëwee Daaru Rahmaan ca daaray sëñ ba Njaay sëñ Mudu Mbodj daa tëdd ba yàgg mu gis xon gi jàpp Tuubaa jàpp Mbàkke ak Daaru Salaam ca piilu Daaru Rahmaan mu yee mag ñi leen sëñ Tuubaa de ñëw na biig Daaru Rahmaan gi Daaru Njaay gi ca daara ja ñu ne ko sëñ Tuubaa moom nu mu fi jógee ci àdduna ci 1927 ba heure bii muy ñëw mu ne ko ñëw na fa de daal ni takk leen fas ñu takk fas topp ko mu ngàbb addiyam ñëw fekk sëñ Abdoulahi borom dër bi ca daara ja mu nuyoog moom ne ko yow yaay kan mu ne ko Abdoulahi borom dër bi mu ne ko sa waajur moo jóge woon ca gànnaar ca sérif yi mu ne ko waaw kañ nga fi ñëw mu ne ko démb ci takkusaan lañ ma fi indi mu ne borom daara ji ak borom dëkk bi bu ko kenn yónni bu ko kenn liggéeyloo bu ko kenn yelwaanloo bu mu lekk loo na xari bis bu ne dinaa indi ndékkeem ak añam ak reeram lu ngeen ko xamu ko yàlla dina ko xamal tey moo la sut yow mi koy dalal baasin moo la raw ab donga maa ngi bëgg a compliqué de. asamaan set ñu raxas àlluwa ci teg ci tànk yi sëñ bi ne ko baa siin mu ne baa siin mimara liif laam azaxeer daal ni liif laam miim salikal kitaab laa rey bi fii uddan lil muttaqiina mu ne ko damaa juum kon nag baa siin mu ne ko jógal ñibbi dala góor di tari moom jógal ñibbi rek nag waaw sëñ Mudu Mbóoj ni ko li mu xam newul ci kaw àddina mu nga lawal maxfuus waaw li muy xam ak di ko tari lawal maxfuus lay balle ak tëx tasare sëñ bi daal di maandu ci jàngal ko moom wàcc ko ci daara ji rek bu ñu xëyee ñu jox ko mu ndékki reer añ def ay lawraatam def ci nekk ci diggam ak boromam ba asamaan set ba mu demee ba toll ci fukki at ak ñeent wala ñaar fukki gën gaa bari ñu yët ko ay soxna mu doxantu ba ndokk rëdd dex gi ñëw moo tax bi dex gi demee ba ñu ne daa sakk wala daa dee am ku ni sëñ Cheikh yàlla dokk ay leeram sama xarit ba sëñ fit Cheikh ba Dar ak Rahman fulla jaag dingit jaag diing gaag wilaaya sëñ Cheikh Dar gaag Rahman baatin baag amiin waay ngor gaag fonk gaag bëgg gënte teraanga jaag xam nga moom sëñ Cheikh Dar Rahman waaw bëggoon wacc fi wàlli wu mag bi di sëñ Abib sëñ Moud Abib ci góor yàlla kooku ne ko soo ma joxee 100 000 ma indiwaat dex gi mu ne mbaa dangaa xi daa koo tële muy nakk-nakkal mu bind masque ak néeg ndox mi ni tëf ba foog waaje ba yére yi tooy mun ko Mbàkke mun ko feeg wannu la rek duma bàyyi mun ko dimbali ma rek
dama doon defe ne rek nangam bàyyi ko waaji waxu suba yam nag ñoom wee am daw ba sori looloo ba taalibi suñ mu de bi ba mu ne gars yi fekk leen ma àjjana ñu sërëx ci teen bi gars yi ñëw seet ko longri seet waa ji dugg ci biir seet koog longri bi dana benn bëtt fi bàyyi ko ba géej ga ca teel te sare waajaan ci biir di tëmb daal li ma ci jaaxal nag ma nga yëngal loxo yi faatoo bu nee fekk leen ma àjjana foofu ci Daaru Rahmaan. Daaru Rahmaan teen baa ngi ci digg boobu fa gi nag jaaxal na ma nag. foofu la sëñ bi newoon ba 1960. sëñ Mourou Boussa wax doo cam Bamba ji lépp ci ne xanaa gaa yee ko lamb wala ñi ko yor ñi mu wuñ koo laal waaye lépp ci ne wala ñi ko yor ñi mu wuñ koo laal waaye lépp ci ne léegi sëñ Abdoul Hakim Mbacké dañuy waaw dañuy bëgg a bàyyi tëj tey suba dañuy defaat émission bi waxtu bi jeex na ko sëñ Touba te Baye Adama li mu dese bëri na kat Baye Adama dama ne ñaari fan nga nuy may wax naa ko murid yi ba murid yëpp a ngi koy pare sëñ Badara daanu na te bëgg naa ñeneen daanu léegi nag sëñ Abdoul Hakim rakki Serigne Mountakha ji daa am koo xam ne ku ko tudd xel yi du dem sax xëy na bu demee ci doomam it dina dem ci ay am nit ñi seen xel dina dem ci moom waaw fukki yoon ak juróom ñu soxna Seynabou Thiam doomi xolam la waaw sëñ Abdoul Hakim muy sëñ Bisi waaw bu ko dégg nag te defe ne nu wala xamoo bala ngaa weddi laajal Baye Mor Mbaye bu la gumba nee nan xeex ci xeer la jóg gi waaw bu la gumba nee nan xeex ci xeer la jóg gi mbaa weer boo ko mowul mu xaañ la dama laa wax ne la sëñ Abdou Hakim muy sëñ Bisi waaju gore ji fi toog di sëñ Muntaxa danoon sëñ Moussa Bassirou dem nga wàcc ma fi bu la neexee nu ànd rek ma ngàbbal say dal bàjjana mu fekk sëñ Tuubaa sunu maam ak sëñ Bassirou sunu bàyyi bu la neexee nga bàyyi ma fi ma liggéey mu bàyyi ko fi moo sëñ Abdou Hakim mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a bàyyi ginnaaw ndax su ma la bàyyi ginnaaw lépp mat àddina ak àllaaxira sëñ Abdou Hakim ni ko du demee noonu bu ndaw dee ndaw mag di mag bu yónnee jotee na ndaw li na ko mag yónni mu dox yónneen ba loo bëgg àddina ak àllaaxira wax ma ko ma doxalee la loola mu sotti Cheikh Abdou Hakim su ma la diitoo bar sàq bul tiit dara loola neex neel ci àddina boo ñëwee bar sàq mu mel ni perkaal maanaam sëñ Bassirou 66 la wàcc liggéey at mi mu wàcc liggéey ak weer waa semaine ba at ma ajjuma ci mujj semaine ba weer waa ajjuma ci mujj semaine bi mu wàccee liggéey ajjuma ci mujj sëñ Abdou Hakim at mi mu wàccee ab liggéey ajjuma mujj ca weer wa ca at ma weer wa ajjuma ci mujj semaine ba ajjuma ci mujj te moom ñaxal ñu sant si